ndax Serigne Cheybatu ca Chanfara waaw moo nu daan jàngal njàmbaar ca Chanfara waaw moo tax ma ni immigré léegi yi ñoom waroon nañ ko fekkee moom dañ leen dimbale bu baax a baax a baax wa fil ardi man an lil karimi anil ada wa fiha liman xaafa alqila mutahawalu la amruka ma fi l ardi diqun ala mriin sara raaxiban aw raahiban wa huwa yaqilu waaw wa huwa yaqilu waaw yadoonana rahaban wa rahaban yàlla nee na ñaar rekk fi nekk ki bëgg lu baax rek jiital ma ca te am fit ak ki ragal ku ko toroxal jiital ma ca te am fit ne ñaar ñi rekk fi nekk yàlla ko wax ci alquran bu ko defee nag boo ca raxee xel rek yëpp dina marché waaye boo ci raxul xel du baax waaw yadoonana rahaban wa rahaban mu dellu ca Chanfara waaw mu dellu ca Chanfara tabarkalla mag ñi ñu amoon kenn amuleen mag ñi ñu amoon kenn amuleen te booba daayira xewul kërëb xewul xëccoo xewul dara xewul ñoom rekk bu ñu dee juróom benn bu dee juróom ñaar dangay waar tabarkalla booba kuy ziyaare si sa fas ngay war bésu àjjuma lay doon nga ànd ak sa ñaari xaleel boo ñëwee dem julli juma ñëw añ ñaan lu fàttee dellu ca àll ba bu ko defee bu dee samedi ak dimanche ñaari fonctionnaire wala ñett yi ñëw bu ñu ziyaaree samedi fanaan bërset ñu ñaanal leen ñu jël saxaar dem booba kenn nekku fi bu talaataan nag mag ñi rekk a fii ne Hadji Makhtar Sall fii Serigne Birane Sarr fii góor gi Sayer Mbaye fii Serigne Alioune Guèye fii Serigne Moussa Niang fii Serigne Babacar fii bu ko defee ñuy xaar Serigne Cheybatu mooy mujj ñëw wallaay ndeysaan mooy mujj ñëw te boobu moo raw góor ñépp waaw yàlla xam na ko waaw ndax boobu dafay tari maqamatul Hariri yi comme Fatiha ñaar rekk ko daan tari ci Sénégal ba mu daj moom ak Mor Sassou Jaxate bu xaddi ma jaxate kala dañ daan tari maqamat Hariri yi comme Fatiha moo tax Mor Sassou wax arab ko gënoon a yomb wax wolof yàlla xam na ko kenn melul ni moom bu ko defee rek ñuy toog di xaar Serigne Cheybatu parce que moom li ko gën a yitteel ci àdduna mooy yëkkati dépense jox waa këram bu xëyee balaa dem fenn def ko waaw bu ko defee bu ñëwee rek sëñ Babacar koy jëkk a tooñ dañ ko daan woy yaa Aba Zeyd wallaay ndeysaan seetal loolu parce que Abu Zeyd personnage la boo xam ni imam Hariri moo ko créé personnage bu ñuy wax Abu Zeyd ñu ne nag Serigne Cheybatu mooy Abu Zeyd ndax wàllu stratégie mooy ci mënoon góor ñépp bu ko defee bu ñu toogee di ko xaar dañuy triste waaye bu jékki-jékki ni jëleñ ci seen kaw rek sol forog rek lay sol du sol mbaxana yenn yi du sol dal boo agsee rek sëñ Babacar ni ko yaa Aba Zeyd wallaay ndeysaan bu ko defee mu tàmbali taarajtu la raxbatan fi laraj walakin li aqraa babal faraj wallaay ndeysaan bu ko defee ñëpp kontaan xool yëpp feex xam-xam bu rëy rek wallaay ndeysaan góor gi Sayer Mbaye moo ma daan wax ni man kaay ma wax la leen man banaana rek la bëgg te jàng naa ci alxuraan ñu ni yéen garab ya ñuy am ci àjjana xutuufuhaa daaniya foog naa ni banaana la de ma ne ko waaw pire ndeysaan xam nga yooyu fi jiitu moo tax lu ñu nit ñi woon rek ay enfantillage lañ koy jàpp wallaay xam na kenn mësul gis loolu kenn mësu ko gis tabarkalla ñoo fi nekkoon yàlla di leen baaxal rek Serigne Cheybatu nga daan jàng ci moom ba noppi mu jàngal la li mu lay jàngal ba noppi nga dem sa kër ba 2 heures du matin mu fëggal ni la lu ma la wax ci passage sàngam nga ne ko nangam ak nangam mu ne dama juum du noonu de waaw daal di lay wax na mu nekk waaw te dafay topp sedd biit ñëw du sol mbaxana waaw ñooñu la no Serigne Aline Gueye waxee nopp
sëriñ Aline Gueye waxe nopp sëriñ Moussa Niang waxe nopp sëriñ Birane Sarr waxe nopp dégg nga ña ca des ñëpp nag noonu la ñu mel waaw allah ji maanaam góor gi mëggee njare bi ngeen xam yéen ñëpp mu ni ma sama ñett yi mu ni ma sama ñett yi sama bët bii tegu ci Maodo teggi ko woon ba Maodo yëkkati ko teg ko ci Babacar Si teggi ko woon ba Babacar Si yëkkati ko teg ko ci yow teggi ko woon nan jàng Fatiha maa ngay dem mu dem rek quelques jours après ma dégg ne faatu ma xam ni daf doon tàggoo Yàlla xam na ko doom baa ngi fi laaj ko ko ci kanamam la kanamam la